coow judd na ci biir organe de presse yi gannaaw ba nga xamante ne moom mi ne di jëwrin bu ñu dénk wàllum communication ci biir réew mi di Alioune Sall daal dinay xamle rek ne li toll ci ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-benn ci ay média téeméer ya ak fukk ak ñaar ya rek ñoom ñoo daal di valable ba tax nag yenn ci ëttu yëglekaay yu bëri daal dinañ koy xëyee li quotidien moom dafa ñëw ci li nga xamante ne mooy production totale bu Senelec moom daal dinay régressé nag lu toll ci 9,8% ba tax nag gis nañ ne rek mbir ma am na ay jafe-jafe waaye tamit déclaration de politique générale bu Ousmane Sonko jamono ji la nag moom nee na daal dinay prêt ci déclaration politique générale imminente ci conseil des ministres bu ñu doon amal démb ci talaata ji ba tax nag jamono ji le moom jiitu réew mi rek ma ngay sàkku rek ñu daal di préparer lépp loo xamante ne rek moom la waaye nag ëttu yëglekaay bi di la Soleil ñëw na tamit ci organe de presse yi lu toll ci 112 organe de presse passe ba tax nag nee nañ filtre ba daal dinañ koy door quotidien moom tamit Sud Quotidien moom tamit ñëw na ci validation des entreprises de presse la médiaterie de Alioune Sall moom mi la nag nga xam ne jamono ci le la muy def rek xamu ca dara déclaration politique générale Sonko presse alminulolo ba tax nag nañ ko daal di préparer le quotidien yëglekaay liste provisoire des médias reconnus ba tax nag sale coup de l'état ba tax nag nee nañ lu toll si 380 maanaam ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ba tax nag nee nañ téeméer ak fukk ak ñaar rek ñoom ñoo daal di valider ministre de la communication moo ko daal di xamle nee nañ le quotidien 7TV Sen TV L'As ak yeneen yi ni mel nee nañ nag ay médias yu ñu exclus la ba tax nag CDEPS moom ma ngay dénoncer un avis engage le combat ba tax enquête yëglekaay la ñuy daal di tàbbi publication de la liste des médias jur na coow lool démb gannaaw ba nga xamante ne rek moom mile daal dinay ñëw di xamle loo xamante ne rek moom sax du compétence am muy ministre bu ñu dénk wàllum communication nee na téeméer ak fukk ak ñaar ay organe rek ñoom ñoo daal di respecté li nga xam ne moom mooy code de la presse bi ci ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ba tax nag mbir ma nag daal dinay jur coow bàyyi nag kii ma boo sàgganoon nag danañ ko tëj fukki atu kaso yoo xamante ne wàllum criminel ndax dañ ko accusé d'avoir violé l'ami de sa fille ba tax nag moom dafa sàkku li nga xamante ne rek moom mooy doomu xaritam mbir ma nag moom boo sàgganoon dana daal di am waaye nag accusé d'avoir transformé un objet sexuel sa voisin mineur de 17 ans maanaam fukki at ak juróom-ñaar Lamine Diallo moom nag boo sàgganut danañ ko tëj fukki atu kaso ci li nga xam ne moom mooy wàllum viol waaye nag ci li nga xamante ne moom mooy affaire 8e vice président assemblée nationale Thierno Bocoum doon sa version coalition takk wàllu Sénégal Les Échos yëglekaay moo ko daal di xam ne déclaration bu politique générale Ousmane Sonko jamono jile dana dem nag jàkkaarloo ko ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy politique pencum ndaw réew ma ñi la di député publication de la liste la presse dénonce une forfaiture ba tax nag nee nañ sur seul 112 médias reconnus sur 380 ñoom nag nee nañ mbir ma nag dafa am ab jaay doole la tribune yëglekaay ministre communication viole la constitution article 11 nee na la création d'un organe de presse nee na bu fekkente ne da nga bëgg a créer sa organe de presse l'information politique économique culturelle ak lépp loo xam dafa laal wàllum tàggat yaram social ak créativité ci wàllum scientifique et libre il n'est pas soumise à aucune autorisation préalable ba tax nag le régime de la presse est fixé par la loi ba nag moom moo ko tënk waaye du moom moom mooy ñëw di wax la muy wax xamu ca dara ba tax tamit nee na ab menace boo xamante ne moom la def te comprendre mbir yi ba tax nag Maïmouna Ndour Faye patron 7TV mer na fa bu futt ne ko nag moom jamono jile pare na pour combat ak ñi nga xam ne xamuñu tous ba tax tamit Madiambal Diagne mel ne nag jamono jile baaxaayam ak soutien yam ci li nga xam ne mooy acteur de média yi ba tax nag mbir ma nag duñ ko seetaan benn yoon dañuy tàbbi ci le point actu moom it ñëw na ci li nga xam ne moom mooy mesure annoncée ci ministre de la communication nee na nag ñi nga xam ne ñoom ñooy le quotidien point actu L'As Source A ak le Témoin Sen TV 7TV nee na ñoom ñëpp valable luñ ba tax nag nee nag mbir ma rek waa CDEPS nee nañ dañu ko dénoncer te dañ ko attaqué yóbbu ko fa mbaxana doone benn Madiambal Diagne nee na nous refusons d'accepter une telle décision illégalement kii nga xam ne moom dem ba As Ndiaye mu ne je pense que tout le monde doit savoir raison garder pour discuter sereinement ba tax nag xam noppi ba ca déclaration de politique générale tamit point actu ñëw na ci l'Observateur la ñuy daal di tàbbi ba tax nag Arouna Dia
secret d'une audience, l'affaire West Africa Energy, l'arrestation de Samuel Sarr ak intérêt ak mbir yi ci dem Ousmane Sonko dalal na ko. waaye tamit nag ñuy wax nag ci li nga xamante ne rek moom mooy wàllum entretien ci wàllum bàjjan coordonnateur national du PEV, révélation sur 449 cas de rougeole enregistrés et les vaccinations dans les écoles ca lañ daal di tàbbee. Le Témoin yëglekaay ñëw na nag fléau du vol de bétail, plus de 2 milliards de francs de pertes chaque année. maanaam jur gi nga xamante ne ñu ngi koy sàcc ci Sénégal chaque année dana ñàkk 2 milliards ci suñu koppar. ba tax nag souffrant sur la majorité confortable, Sonko désormais prêt pour sa déclaration de politique générale. ba tax tamit moom mi la enfin dana dem jàkkaarloog ñi nga xam ne te ne ñoom ñooy député foofee ca assemblée nationale.